juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotoo xibaaru marax yi li ci gën a fës te ni na mu ko jukki bokk na ci réew bu Sénégal nag dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw ñeel wàllum liberté de la presse ba tax ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci boobule métier yéey si yàbbi Mamadou Thior kenn la si mooy njiital CORED dinañ ko teewlu ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar waa F24 nag nara door seen ab yëngu-yëngal nag ñu ngi xam ne fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi ñu nekk dinañ amal ab ndaje bu rëy ca place de la nation Alioune Sané mooy coordonnateur ba dina ci ñëw ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk révision liste électorale nag daal dina jeex niki démb waaye ca diwaan bu Touba rek rawatina ca sous préfecture bu Ndaam ay yëngu-yëngal ñoo fa am nag ndaw ji daal di koy saccagé ba ñu teg fa loxo benn doomu aadama dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ca Ziguinchor juróom benn fukki junne yi doomu aadama nag ñoo fay dund ak ay laago maanaam ay handicap ba tax na ki nga xamante ne nii moo di Yaya Konté di njiital albinos yi nekk ca gox bu Ziguinchor daal di rek wax li leen metti moom dénk na ay kàddoom suñu ndaw lañ fa teewal di Mame Ndiaye mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. leen ak jàmm xibaar yi dañ koy doore ak waa F24 mi nar a door seen ay yëngu-yëngal nag ñu ngi xam ne fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi ñu nekk dinañ amal ab rassemblement bu rëy maanaam ab ndaje ca place de la nation ngir xeex li nga xamante ne ni moom la ñuy teg nit ñi muy wàllum arrestation arbitraire ak ñetteelu mandat bi ñuy lam-lamee bu njiital président de la république di Macky Sall sax naka la ñuy def ba dem ci élection njiitu réew yu am solo to nag lépp ñu teg ko si wàllum transparence tey jii nag charte force vive de la nation bu F24 ñu ngi toll ci téeméer ak fanweeri signataire Alioune Sané vice coordonnateur bu F24 la ñuy teewlu ci micro Emmanuel Sarr ak Astou Balde. conférence de presse bi force vive du Sénégal di amal tey jii nii li ko sabab mooy lancement wu mobilisation bu mag benn ndaje bu mag a mag bi nga xamante ni peuple sénégalais mu ngi koy dëgmal ci le vendredi 12 mai 2023 incha allah fële ci place de la nation. dañuy profiter rek ci jotaay bi pour jaajëfal bépp sénégalais yi nga xamante ni yu fasanti ko tey ñu ngi toll ci lu tollook téeméer ak ñetti fukk organisation ak ay personnalité indépendante yi nga xamante ni signé nañu charte F24 ne ni bokk nañ ci sénégalais yi nga xamante ni ci fiñ ci toll dañuy taxaw temm pour xeex pour démocratie bu Sénégal xeex pour ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal mais surtout pour jóg taxaw ne ni troisième candidature du fi amee. mbokk yi Sénégal dafa toll ci ay guddi yu jafe tey jii nii lu toll na ci ay téeméeru citoyens yi nga xamante ni ay détenus d'opinion lañu ay détenus politiques lañu Macky Sall ak nguuram mu ngi leen xañ jant bi ci lu dul dëgg du yoon. F24 mu ngi jaajëfal di encourager journalistes yi di encourager chroniqueurs yi waaye it di encourager intellectuels yi ak bépp aji bëgg réew bi nga xamante ni mu ngi xeex bés bu yàlla sàkk ci ay intervention médiatique am waaye it ci ay jéego yi muy teg pour que dëgg mu sax ci réew mi pour aar suñu démocratie. bu ñu jógee rassemblement bi ñuy dëgmal incha allah vendredi 12 mai 2023 fële ca place de la nation bi nga xamante ni am na symbolique ndax gis ngeen en 2011 2012 ñi ne ci donc ca place de la nation boobu ci la ñuy lancé démarrage yu plan d'action wu force vive du Sénégal bi nga xamante ni dina tàmbali ay activités ay manifestations ay mots d'ordre yu fasantikoo yi nga xamante ni ñu ngi woo peuple bi pour que mu déglu saay su ne ak jamono ju ne li mu laaj ci ay activités incha allah F24 dina ko amal te dina ko fësal pour que Sénégal yépp ànd ci pour que ñu tabax benn force comme ni ko turam ni muy wuyoo turam force 24 benn force citoyenne. liñ ci mbëbët nag mooy fexe ba sénégalais yi xam ni
ci suñuy taarix ci suñuy maam taxawaay yi ñu fi amoon ci suñu aada suñu culture bañ di subir ay digle yi nga xamante ni du ko respecté mukk waaye di continuer di subir ay manipulation ay lal ay ndëgg sërëx yi nga xamante ni ci 11 ans yi da koy dee lal à chaque fois et à chaque fois peuple sénégalais moom mooy doon victime waaye que président Macky Sall mu xam ni intimidation yi jeex na peuple sénégalais dootul subir. ñàkk dëppoo gi woy politique yi ñàkk dëppoo ci wote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko rek sàkku law ba si askan wi ñoom nag ñuy xam ne dëgg moo war a lal yile waxtaan rawatina ak jéeg gi fi nekk ngir intérêt bu Sénégal micro trottoir Ousmane Ba Emmanuel Sarr. mu ngi dépendre ci moom rek ci li nga xamante ni moom loolu la bëgg a wax ci dialogue bi mais man nag sama gis-gis bu doon man maay politiciens yi moom man du ma wuyu ci dialogue bi. waaw waxtaan lu mën a nekk la bu dee jàmm moo ko lal waxtaan lu mën a nekkal kenn bañul waxtaan xam nga parce que réew moom pour mu nekk ci jàmm foog nit ñi toog waxtaan. Macky Sall fu mu toll dafa war a létt nit ñi mu wax mu firi leen wax leen ci li nga xamante ni mooy question 3e mandat bi nga xamante ni moo téye réew mi otage nit ñi ci loolu lañ soxla fu mu toll ni mu lettuñu si. lépp lu nit def daal la ñu xool diggante ak boromam quoi muy Khalifa yi Sonko ak ku mën di doon yoon ñëpp la fi nekkal kenn moomu ko. tey bu taxawoon rek dëggal boppam ne du doon candidat. bu wootee dialogue politiciens yi danañ ko wuy ji ndax danañ xam ne li nga xamante ni moom lañ soxla woon xam leer na seen bopp yi. mais ku dem lu ñu la war a teg nañ la ko teg bu dee dañ la war a jox dëgg ñu jox dëgg bu dee waruñu la jox dëgg nga xam loolu yàlla dogal quoi moo bañ am ay dugal génnal waaw ñun Sénégal moom li ñuy wax rek chaque jour jàmm rek lañ soxla ci réew mi bëgguñu fi lenn parce que ñun amuñu passeport diplomate amuñu dara ñun fii lañu xam nga ay jeunes lañ nekk fi daan suñu doole mën na ci indi jàmm quoi. leneen ci ay xibaar révision exceptionnelle bu liste électorale yi nag maanaam bindu gi daan jeex ni ki démb ca Touba nag ay ndaw yu doon ñaxtu boobu lay njeexte rek ñoo daal di songu sous préfecture bu Ndam ci kaw loolu vitre ñetti bureau lan daal di rek toj bokk ci bu adjoint bu sous préfet ba fa bu ñu sukkandikoo ci sous préfet bu Ndam nag mu ngi xam ne loolu li ko waral mooy heure ba nga xamante ni daal di nañ ko fixé rek ngir tëj bureau yu commission d'inscription ya te ñu fixé ko rek ci lu toll ci juróom-benn waxtu ci ngoon moo indi nag meru xale ya ba ñu daal di rek song bile sous préfecture takk der yi sax ñoo daal di rek ñëw ngir wis si ndox mu sedd benn nit nag jot nañ ko interpellé maanaam jàpp nañ ko jamono ji mu ngi si commissariat spécial bu Jannatu Maxwa ab enquête nag daal di nañ ko ubbi ngir leeral boobile mbir ci fàttali révision yi les liste électorale nag dooroon juróom-benni fan ci weeru avril bii ñu génn. dañuy desandi si yooyu les révisions liste électorale Maguette Sy nekk secrétaire national chargé des élections ci parti démocratique sénégalais moom nag mu ngi ñaan état bu Sénégal jarale ko ci ministre bi ñu dénk wàllum intérieur mu daal di rek yokk bindute ca yooyu les liste électorale moom nag mu ngi xam ne wàllum démocratie bokk na ci ba képp ka nga xamante ni am na ak yelleefu mën a voté mu daal di koy def ci anam yu mu waree Maguette Sy la ñuy teewlu ay kàddoom suñu naataango bu ñu teewal ci diwaanu Ndar di Idrissa El Wahid Sow. Voilà, nous sommes ici accompagnés d'une forte délégation du Parti démocratique sénégalais. C'était pour venir prendre un peu le pouls de la situation en ce dernier jour dit de révision des listes électorales. C'est un peu le but pour voir comment ça se passait. Puisque c'est aujourd'hui le 2 mai, le dernier jour donc prévu pour la révision des listes électorales. Nous sommes là pour prendre un peu le pouls de ce qui se passe. Et nous avons commencé par là. D'accord. Comment est-ce que vous voyez la situation aujourd'hui? La situation, elle est parlante. Au vu de toutes ces personnes ici, de tous les citoyens ramassés, ça traduit l'engouement des citoyens sénégalais, leur désir de s'inscrire sur les listes électorales pour s'assurer le droit de vote à l'élection présidentielle du 25 juillet 2024. Ça nous fonde dans notre démarche qui consiste à demander la prolongation des délais prévus pour les inscriptions sur les listes électorales. Parce qu'il s'agit d'assurer à chaque citoyen son droit, d'exercer son droit de vote, de choisir ceux qui dirigeront demain le pays. Et c'est un droit sacré. Alors il faut donc travailler dans ce sens-là pour leur assurer ce droit en leur permettant de s'inscrire. Il est évident qu'aujourd'hui, tous ceux qui sont ici ne pourront
liberté de la presse ak dellu ginnaaw gi mu dellu ginnaaw fii ci réew bu Sénégal ndax ci lu toll ci at Sénégal nag daal dina dellu ginnaaw bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci Reporters sans frontières ak xayma bi nga xamante ni def nañ ko. Sénégal nekk ci téeméer ak ñeenteelu place bi daal di rek dellu ginnaaw lu toll ci fanweeri place ak benn buñ ko xayma ak at bi nga xamante ni moo daal di weesu loolu la nag metti bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum média ñoom nag ñuy xam ne li ko waral nekkul lenn lu teg loxo gi ñuy teg loxo yenn taskatu xibaar yi ak violation yi nga xamante ni dañ koy amal jëm si wàllum liberté d'expression ak tribunal des pairs ñoom nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk boobule métier ku si mel ni Mamadou Thior di njiital CORED yéen a yàbbi ci boobule mbir ñu seetaan. xanaa teelu ginnaaw bi nga xam ne daanaka Sénégal dafa mërmelu sa la ñoo na wax parce que boo ñàkkee fanweeri place ak benn te ci 2022 mooy daaw nga ñàkkoon ñaar fukki place ak ñeent boo ko boolee ñaari at yi ñàkk nañ juróom fukki place ak juróom mu doon loo xam ne quand même jël bu rëy la te loolu dañ ko war a jëlee njàngat parce que Sénégal fi mu nekk du place am mais li koy indi mooy li ñuy dal ci kaw journaliste yi di leen bunduxatal di leen xoqatal di leen di tëj ci kaso bi parce que loolu da loo xam ne ci àdduna bi tey ci démocratie moom seen bopp tasariwaat tëj ko ci kaso vraiment loo xam ne xel mënu koo nangu la ci démocratie bu moderne parce que bu dee ci liggéeyam nag dañ ko war a seexal bàyyi ko mu def liggéeyam bu dee leneen nag ñun nag ñeneen ñëpp a yem bu ñu jàddee yoon ñu teg ñu ci yoon mais dañuy informé wax leen ne au lieu nga yóbbu sa mbir ci yoon pour ñu tëj ñi ci kaso mbala beneen wàll boo ñëwee kaw rek am na tribunal te tribunal ñi nga bokkal liggéey mais ñoom buñ la daane loolu amul lu ko gën a wéy donc il faut que nit ñi di gën di ñëw correct di def seen clamé bu ñu clamé ñu jox ko tribunal bi na ci def liggéeyam te bu laajee ay daan nañ daan nit ki te daan yooyu li nit ñi war a xam mën nañ dem sax ba nangu sa carte de presse dootoo nekk di journaliste bu dee li nga def dafa rëy bala nga nekk technicien de média ñu nangu sa carte nationale de presse bu ko defee dootoo nekk ci métier bi ñu génn seppi la teg la fële donc xam nga ne loolu ay daan yu rëy la. journaliste yi ñu gën a xam ne rek ñun ay soldaaru xibaar lañu donc comme soldats yi dem guerre ñun dañuy dem wuti xibaar te ak lu mu ñu jaral rek pour askan bi xam yenn saa yi ñu am tey rëq parce que mën nañu faat sax suñu bakkan mais loolu suñu métier moo ko laaj ay risque la yoo xam ne dañuy jànkoonte rek moom te ñu gën a bàyyi xel rek yenn saa yi ñu bàyyi xam fi ñuy teg seen tànk mais warul xokkatal bi warul tax ñu dellu ginnaaw parce que information bu dee wër na ak lu mu mën ci jar rek loo xam ne amal na njëriñ askan bi waruñ cee yox yooyu. askan wi moom jàpp ne li di liggéeyum tasum xibaar dañ ko daal di rek war a ñoŋal ba lépp la nga xamante ni aajo woon na si ñu matal ko ba mu mët sëkk ñoom sax ñu ngi ñaan état bu Sénégal ngir mu encadrer li nga xamante ni moo di liberté de la presse bi nga xamante ni seen ay kàddu jàpp nañ ne moo war a indi wàllum démocratie bu stable. Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr daje nañu ak ñoom. di wax ne journaliste moom métier bu noble la métier boo xam ne informé vrai. pour nit ñi mën a xam ce qui se passe dans ce pays tout autour du continent loolu moom dañ koy rafetlu lool. mbir bu njëkk bu ñuy wax li tax peut-être ñuy acharné aussi journaliste la première chose mooy que day dem ba fa day yor ay xibaar yoo xam ne dafa am ñu muy déranger. tout ce qui se passe en ce moment dans ce pays là man en tant que un citoyen simple rafetlu ma ko parce que le journaliste il est libre de donner des informations justes et vraies. boo ñëwee ci kaawu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay Pape Ndiaye ñi nga xam ne ñoom ñooy ay Babacar Touré bu Kéwoulo ñi nga xam ne également ñoo leen fi njëkkoon ñu tegoon leen loxo ay ñu mel ni Pape Alé Niang et consort ñooñu ñëpp da ngay gis ne seen ay kaddu ak information yi nga xam ne souvent dañ koy véhiculer mooy waral ñoom ñu leen di indil fitna. mais le journaliste n'a pas le droit de libérer xam nga ay sources am donc tout ce qui lu mu wax na ko teg ci fuleer askan bi xam nit ñi xam mais jarul lu leen di gazé jarul ñu leen di fitna jarul ñu leen di jàpp ay convocation yoo xam ne c'est arbitraire vraiment pour man tout ça c'est un recul de la démocratie sénégalaise c'est un recul de tous les lois yoo xam ne moom lañ xeexoon en 2012. je dis que ne vivement CORED bi nga xam ne taxawal nañ ko fii ci Sénégal muy saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu taskatu xibaar di saytu anam yi ñu koy defee je pense bien tey dañ leen war a dooleel ndax li ñuy interpeller journaliste yóbbu ko
au niveau des institutions judiciaires wala ci police wala gendarmerie consort di ko laaj ci ay anam man je pense bien que correct war na mën a def premier pas bi. leneen lu yees ci mbiru taskatu xibaar bi di Babacar Touré moom nag ginnaaw bi mu amee ñetteelu retour bu parquet directeur publication bu Kéwoulo dina rek jàkkaarloog ni ki tey procureur de la république li sukkee ci boobu leen ndaje nag dañu daal di rek criminaliser bile dossier bi sax ab information judiciaire bu ñu sukkandikoo ci koy layal di maître Moussa Sarr juge d'instruction bu deuxième cabinet rek moom daal di ajowoo ngir indi ay yaatal ci boobule dossier le sax di Babacar Touré ni ki démb rek mu ngi woon ca hôpital principal bu Ndakaaru ndax ab urgence ginnaaw bi mu piqué ab crise mu nekkoon ci benn pavillon spécial fàttali taskatu xibaar bi di Babacar Touré dañ ko rek placé woon garde à vue ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru avril bi ñu génn ginnaaw ab audition maanaam ay déglu yu ko waa division des investigations criminelles daal di koy def rek ginnaaw ab plainte bu Frédéric Napel jébbal wàllum yoon ko doon toppee division de fausses nouvelles maanaam biral ay xibaar yu warut ak dénonciation calomnieuse ak li nga xamante ni moo di wàllum diffamation ñu dem ca réew bu Ziguinchor foofu nag lu toll ci juróom benn fukki junne doomu aadama rek ñoo fay dund ak ay laago muy lim bu indi njàkkare jëm ci li nga xamante ni mooy di ndimbal ga wala jóge ca état bu Sénégal ay jafe-jafe seen dundin bokk na ci li ko waral wàllum non effectivité de la carte d'égalité des chances maanaam yemale ñëpp wàllum xëy mi tamit ñu boole leen ci ak li ñuy wax protection sociale Yaya Konté di njiital albinos yi maanaam pune ya ca diwaanu Ziguinchor moo ñu xamal li leen metti dénk ko suñu naataango ba fa di Mam Ndiaye. tey jii nii defe naa personne waaye laa koy si région Ziguinchor dem nañ ba juróom benn fukki junne yi waaye laa ko yu nga xamante ne ñoo nekk si région Ziguinchor façon handicap bu nekk nag am na fii si Ziguinchor defe naa Sénégal yëpp Ziguinchor moo fi ëpp taux personnes handicapées te aussi ñoo fi gën a organiser di respecter la dynamique organisationnelle comme di renouveler suñu instance chaque année mais loolu yëpp dañ gis ne am nañ ay jafe-jafe yu bëri d'abord si côté xëy bi d'abord emploi pour ñu mën a liggéey loolu jafe-jafe la defe naa loi d'orientation sociale Sénégal bu nga ko teggee dem na fukki at ak ñaar ba léegi loolu jafe-jafe la bu nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel mën nañu koy am fii si Ziguinchor mais Sénégal aussi wàllu wér bu yaram aussi carte d'égalité des chances mu ngi fi mais soo xoolee ëpp na ñetti at waaye laa koy du ñu mën a am wér faj pour ñu mën a faj correctement ci carte boobu soo xoolee bourse familiale ñu ko si am soo ko xoolee téeméer bu nekk soo ko xoolee ñu ko si am passé wul fanweer ak juróom donc 50% yi sax amaguñ si bourse familiale yi depuis ñu nga xamante ne en 2017 à nos jours ñu doog a am seen carte d'égalité des chances dañuy bénéficier aussi bourse familiale te loolu aussi beneen jafe-jafe la soo xoolee aussi suñ communes yi tey bulletins yi nga xamante ne communes yi ñoo koy moom localité bi defe naa way laago si commune bi lañ dëkk région Ziguinchor boo gis tey région Ziguinchor commune boo gis am na way laago yu fa dëkk. ban place la góor wala occupé ci biir néegu sëy bi di ab laaj bu samp rek li ko waral maanaam responsabilité bi nga xamante ni dañ koy faral di gis muy nax saay li ko waral xoqatal yi ñuy xoqatal yenn ci ay jigéen loolu nag nekk wàllum fracture ci biir famille bi li nga xamante ni moo di sëy nekk lu sacré yenn ci sénégalais yi yey si yàbbi li ko waral nag mooy culture ak tradition maanaam aada ak cosaan bi nga xamante ni moo fi nekk loolu lay waral suñuy ndaw doxantu rek dénk seen micro yenn ci askan bu Sénégal Astou Baldé ak Emmanuel Sarr. sëy dafa nekk loo xamante ne dafa sacré quoi parce que comme liñ ciy wax rek xam nga loo xamante ne sa adas lañ koy takkee nekkul ay caaxaan moo koy doxal quoi. ndax dëkk bi lëj na lëj goo xam ni fi mu ne jigéen ñi sonn nañu ca xëy na coono bi góor yi leen ko teg ñàkk a xam àddina rek la. maltraité sa soxna moom man d'accord ma si. parce que ay nit bu leen yàlla boolee ñuy ànd li ma wax sànq rek respect moo war a dox seen diggante. jëkkër ji sama jabar vérifié na sama téléphone xam nga gis na fa loo xamante ne parce que téléphone moom même bu doonte sa téléphone jëkkër la sax kenn amul droit di ko vérifier wala nga koy nangam. jëkkër ji tamit la même chose noonu la mel si jabar ji waroo nekk di parce que loolu c'est personnel. dabal yàlla nag bu leen yàlla boolee ci kaw sutura ak i teggin rek ngeen war di dund. xale léegi yi nag sàmmonte wuñu ak loolu waaye jigéen ku ko yor ku nekk war nga caa sàmmonteeg sa àq. jigéen bu nekk ci kër di sëy
góor gi nga xamante ni moo la fekk ci sa ay waajur ñu yor la ba nga màgg toll ni nga toll mu ñëw ni dalaa bëgg ba jël la indi ci këram kooku responsabilité ma jàpp ni moo ko war. surtout ñun âge bi ñu toll sëyu xale dafa xaw a metti xam nga des fois nag boo si dawalul yërmande rek muy si côté ku góor ki wala ku jigéen ki rek ak compréhension bu bari rek xam nga day tax day indi ay problème yu bari quoi. respect mooy lépp yor la yiir la après li des moom complicité la laaj. ndax jigéen matul jigéen su matoon kenn du ko muur guddi bàyyi ndey bàyyi muur ko di ko toxal ndax xale bu góor bi gën a mujj a judd ci kër gi boo ko bëgg a toxal ndeyam ak baayam du nangu kon bu ñu muuree jigéen jox la ko rek xel mu gàtt moo tax ñu jox la ko nga war caa dawal yërmande sóor ca bis bañ la koy jox ak diisoo ba ak labat ba bis ba mu ñëwee sa kër boo ko dee sóoraale di ko fàttali ko rek dina am xay ni boo fa yeggee moom di nga ko mën a muñal ke saw yaram dina daw. ñu àddu wax ci leneen gendarmerie bu Bakel nag daal dina teg loxo niki démb benn lim bu takku ci ab arsenal explosif mu toll ci 200 bâton explosif ak juróom-ñett fukki détonateur ak lu toll ci 200 ak juróom fukki mètre cordon détonnant boobu les saisi nag ñu ngi ko am ca gox bu ñuy wax Arondou ca département bu Bakel fu ñu sukkandikoo suñu naataango ya nekk ca journal bu observateur yi les gendarmes nag dañu daal di rek teg benn comité d'accueil ginnaaw bi ñu jotee ab xibaar ne rek am na ay tentative maanaam ñuy fexe dugal li nga xamante ni moo di ay jëfi ñaawteef ca boobule gox jóge ca réew bu Mali ci noonu la ñu arrêté ñaari moto ginnaaw bi ñuy fuyee seen ay bagage nag ñaari conducteur yi leen nag daal di mujjee daw ñu topp leen nag ba jàpp leen loolu lee tax ñu teg loxo boobule mbir ñaar ñu doon dawale yile moto nag ak kenn ka nga xamante ni mu ngi woon ca benn moto ba dañ leen a teg loxo jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ca brigade bu gendarmerie bu Bakel ñeel wàllum l'enquête gendarmerie nag ñu ngi xam ne tey lañ gën a taxaw temm ngir xeex yooyu lay ñaawteef te du ñaan askan wi ngir ñu jàppale leen ci boobile xeex. ca Ziguinchor la ñuy desandi ba léegi ay wàcce kaamil nag lañ fa daal di amal rek maanaam jàngum alxuraan loolu nag ñuy xam ne ñu ngi ko def ngir wéyal dénkaane kilifa diine yi ci réew bu Sénégal ngir rek ñaan jàmm sax fi naka noonu ñaanal ñi nga xamante ni dëddu nañ àdduna bokk na ci ñi nga xamante ni faatu woon nañ ca l'accident bu amoon ca diwaanu Sikilo tollu ci ñeent fukki doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan Chérif Boun Samsidine Aïdara dénk na ay kàddu suñuy naataango Mame Ndiaye. imaam yi Casamance yi kilifa diine yi Casamance yi ànd ak seen xalif généraux yi ñoom ñëpp ànd nañ nekk benn ak communauté bokk yéene defal fi ay ñaan defal fi ay fidaaw pour que jàmm wàcc Sénégal waaye sunu mbokk yi génn àdduna yàlla may leen ajana fi daws ñu nga xam ne dañuy gaañ aussi yàlla may leen wér parce que ñun sunu doole ñaan la waaye ñaan kese mënul dem foo ñu yokk sensibilisation moo tax imaam yi nekk fii fa tabarkalla ñoom yëpp jël nañ engagement vendredi ajuma bii di ñëw ku nekk si sax xutba da ngay développer thème insécurité bi waaye thème surtout code de la route ak respect règlement et loi bi nga xam ne moo tëral transport moo tëral aar doom aadama te saluer initiative bi nga xam ne président de la république Macky Sall mu ngi koy def di leen soutenir xalif général des Mourides def na ko xalif général des Tidiane def na ko waa xalif généraux yi nekk fii Casamance tamit ñoom ñëpp fa tabarkalla lu nekk ku nekk li nga mën si ñaan si dimbal taxaw na si kon ñu yaakaar ne lii élan national la boo xam ne ñëpp dañ si war a taxaw loolu mooy sunu teewaay tey fii rafetlu li nga xam ne loolu la imam Casamance yi def loolu la kilifa diina Casamance yi def di def ñaan si deuil national bi di mas waa Sénégal di mas président de la République waa di mas ki nga xam ne mooy initiateur bi notre frère le ministre Doudou Ka. wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal yu ndaw yi nag seen at yees fukk juróom-ñaar la dinañu qualifié ca quart de finale Coupe d'Afrique des Nations ba ñuy amal ca réew bu Égypte niki dem nag la ñu daal di qualifié ginnaaw bi ñu daanee équipe organisateur bi di Égypte 2-0 ñoom nag seen ñaareelu sortie bi ñu doon amal dañoo am rek ñaari victoire ba tax ñu raw ca poule ba nga xamante ni sa la nekk di poule A ba am lu toll ci juróom-benni poñ.
seen ñetteelu rencontre nag ca boobule poule dinañ ko amal ajjuma ji bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee seen diggante ak Somalie Ibrahima Mansali ci ay leeral. Équipe nationale bu Sénégal moins de 17 ans daal di qualifié lii di quart de finale Coupe d'Afrique des Nations 2023 fale ci Algérie ni ki démbale woon ci seen deuxième sortie ci seen janool ak algérien mi dalal boobule compétition ndaw Serigne Saliou Ndiaye li ñoo daal di surclassé algérien 3-0 Lionceaux yi daanaka wane nañu bu baax a baax seen bopp ki ci mel ni Amara Diouf ak Mamadou Savané. Amara Diouf mi nekk joueur bu génération foot daanaka prestation bu mucc ayib la daal di def moom sax lañ mujjee nommé homme du match mu daal di nekk deuxième fois de suite ndaxte kat moom lañ nommé woon homme du match ci seen jongante ak Congo. Premier but bu Sénégal daanaka ci temps additionnel bu première période lañ ko daal di dugal ñaareelu but bi moom Amara Diouf moo daal di amal doublé. ñaareelu but bu Sénégal Amara Diouf moo ko daal di marqué ci penalty. ñetteelu but bu Sénégal ki di Mamadou Savané moo ko daal di dugal ci deuxième période bu match bi ginnaaw bu ñu doxalee ba toll 86e minute. Équipe nationale bu Sénégal daal di féete ci bopp classement ci groupe A bi mu nekk leader ak 6 points. Dernière sortie Lionceaux yi ñu koy xarandi vendredi bi di ñëw 19h su jotee heure locale. mu mel ni deuxième objectif Lionceaux yi mooy di ne ñu daal di qualifier lii di coupe du monde bu moins de 17 ans ndaxte kat premier objectif bi atteindre nañ ko mooy di ne ñu daal di qualifier ci deuxième phase ci boobule compétition ginnaaw seen prestation bu mucc ay boobule bu XXL kii di Augustin Senghor mi jiite fédération sénégalaise bu football mu daal di yëkkati 500 000 francs CFA mu daal di koy yokk ci prime de qualification.